ñaari rakkaay fajar lu am doole la boo yeewoo bees salaatoo guñ naafila lu la neex su ñu demee nag ba salaatu foofa lay waxtoom door di jotee su boobaa jullil ñaari rakkaa su la neexee nga dem ba ca jàkka ja jullee ko fa bu la neexee nga jullee ko sa kër jëm ca jàkka ja ñaari rakkaa ya ci mazhabu Malik fatiha rek lañ cay jàng waaye boo ca dollee fatiha ak ñaari allam yi imaamu Ghazali wax na ci téere bu nga tuddee Ihya wa Ulumuddin yàlla dana la musal ci pexeem noon dana la musal ci pexeem musiba yu bëri mooy fatiha alam nasrah beneen ba nga jàng fatiha ak alam tara ci ñaari rakkaay fajar yi mooy yi ngay julli door a julli ñaari rakkaay suba yi nekk farata yooyu ñaari rakkaa nag yu fajar ya buñ koy julli dañ koy yeelu duñ ko biral ñaari rakkaa yu am doole la dooleem moom kenn rek la ñuy fay ci mboolem sunna yi bu la faatee ba julli woo ko jant bi fenk mën nga koo fay ba ñuy jullee tusubaar foo ko fa jullee baax na yonent bi daana wax ne sallu rakaatay fajri walaw taradatkumul xaylu dee leen julli ñaar rakkaay fajar donte da ngeen nekk ca guerre nekk ca armée ba di xeex tamit bu leen ko faat waxaat na ci beneen riwaaya ne rakaata fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha ñaar rakkaay fajar moo gën àdduna ak lu ci biiram kon nañ ci taxaw di ko góorgóorlu suñ mag ñeeg mën a jàngale yi dañ daan wax ne sax ñaar rakkaay fajar ku ko julliwut dee nit rek la yàlla may mu xëy julliwut ko te du dee waaye yooyu yëpp wane ne foor na rek nag ñu ne picc moo gis mu xëy dee rek fa julli ñaar rakkaay fajar xar moo gis mu xëy dee wala nag wala gëléem te julliwut ko rek dafa koo julliwut moo tax mu dee waaye yooyu yëpp nag nekkul ci téere yi waaye suñ mag ñi lépp luñ lay jàngal bëgg nga fonk ko dañ koy taqaleeg dee ndax dee moom kenn ñemewut ko moo tax ñuy wax loola rek kon ca julli ya la ñaar rakkaay fajar naka noonu witar ca julli ya la witar am na doole soo jullee tee ba sa julli jeex ci guddi gi jullil ñaari